أياس من الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا mooy sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne xare Badar yàlla nangu na nam na mu am te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ànd ak moom ci xare bi bi ñu jógee jóguñu woon ngir xare dafa fekkoon ne waa Makka ni ñu daan jaayee jënd lañ daan sàkk lu ñuy wax caravane boo xam ne dañuy dem Sham di dem Yaman waxtu sedd ak waxtu tàngaay bu ñuy dem kenn ku nekk loo amoon ci alal da nga koy yëkkati ci xaalis ne boo demee nañ ma jëndal nangam bu ko defee da ngay fay ki lay jëndal dañuy fay itam mbooloo moo xam ne ñooy ànd ak ñoom di leen aar bu ñu demee ba jënd marchandise mi bu ñu ñibbisee ñëw ku nekk ñu jox la la nga jënd lool nga jaay am alal bi nga xam ne nag waa Makka génne nañu Yonent bi rek saaba yi Madina seeni alal des fa ñu rey ci ñoom mbooloo wàññi ci ñoom seeni nit nga xam ne seeni mbokk yu bari yoo xam ne des nañ Makka te mënuñu génn amit ñu bari ñoo xam ne tuuboon nañu waaye yéefar yi nag ñu leen a bàyyi ñu dem Makka loolu tax nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom xamal ne ko ne lépp loo jëlee ci yéefari Makka yi lu dagal la ndax li ñu leen def ak li ñu leen ameel ñu dégg nañ njëgg moomu nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite ne jóge nañ Saam yenu alal ju bare jëm Makka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg nag ànd ak ñetti téeméeri nit rek ndax booba jóguñu woon ngir nit rek ndax booba jóguñu woon ngir xare ji ñu ne dañuy dogale njëgg ma nangu alal ja loolu lañ taxoon a jóg bi ñu jógee itam ñu ànd ak moom itam def nañu seen xel ci alal ji nga xam ne alal ju bari la ba amul dayo bi ñu jógee jëm ca Abu Sufyaan itam xamal nañ ko ndax moom fu mu toll daf daan laaj ak di yónnee ay ndaw ñu ni ko nekk ne xabaari Muhammad bi mu déggee ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam jóg na te moom lay dogale ci ngir jëm li nga xam ne moom la ñu amee mu dal di seet ku ñuy wax Damdam ibn Amrin mu fay ko ne ko nga daw dem Makka léegi nga wax leen ni leen seen alal jaa ngi tànk Muhammad dana ko jël fekk ku ñuy wax Atika bàjjal la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na gént bu mu géntoon dafa yeewu ne woo Abbas mi nga xam ne ñoo bokk baay ñu ko man de gént naa gént bu ma jaaxal mu ne ko gént gi dama demee mu ne ko man daal dama gis benn waay boo xam ne dafa war gëléem dikk ba ci xuru Makka yi daal di yësal gëléem gi dal di taxaw dal di yuux fu baatam joti ne yéen warkati Makka yi gannaaw ñetti fan na ngeen xëy dem fu ngeen di deexe ji mbooloo mu du jeex wër ko mu dal di waaxu dugg ci jàkka ji ci kaaba gi dal di yuux fu baatam joti ci kaw kaaba gi dal di waxaat li mu waxoon mbooloo mi topp ko mu dal di génn dem ba ci ba li ñu naan Abu Qubays yéeg ba ca kaw dal di yëkkati baatam nu mu gën a kawee ni yéen warkati Makka yi bu ñu fi amee ñetti fan na ngeen génn yéen ñëpp dem fekki seenu dee dal di fab benn bolok aw doj sànni ko doj wi di riir ju ba ci suufu doj bi dal di toj tasaaroo amul benn kër wala benn néeg ci Makka lu dul ne toj it ci doj wi dugg na ca biir dal di koy nekk Abbas ne ko nag lu doy waar li ma jëm mu ne ko yow day gént nga gént benn waar waaye nag bu ko wax kenn mu ne ko waaw yéen bu ko wax kenn ah Abbas daal di dajeeg nag ñu naan xaritam la woon nekk li ko Shayba ibn Rabi'a Shayba daal di dem nekk li ko Utba kooku nekk li Walid gént gi daal di siiw ci Makka ba ñu waxtaane ko ci grand place yi benn bis Abbas agsi Abu Jahl ne ko waaw yow waaw li xew nag géntu Atika nag mu ne ko lu Atika géntul dara mu ne ko gis nga lenn laa lay xamal ñetti fan ñi mu wax bu amee te dara xewul daanu bind téere boo xam ne dañ koy aj ci kaaba gi wane ne yéen diir ba Banu Hashim yéene ñi dàq fen ci arab yëg nga loolu Abbas waxul dara daal di jéem rek wax jooju nag Abu Jahl wax jigéeni giir Banu Hashim dégg ko mu naqari leen lool ñu daje dal ne yow day Abbas indil nga nu gàcce Omar ibn Hisam li mu wax tax ñun ñëpp ci kanam ñëpp waxutoo dara mu ne wax noppi leen bu subaa jàmm parce que ñaari fan yii mu ne leen bu subaa jàmm danaa daje moom danaa ko wax lu xor xalam ci ëllëg sa Abbas dal di xëy rek dal di wuti jàkka ja ba mu dikkee siin Omar ibn Hisam dal di wax wuti ko rek ne danaa wax dara rek bu delloo ci wax dinaa ko wax lu mu mënoon noonu Omar ibn Hisam moom dal di toog ne bëgg ñëpp daw ngeen mu ne kii moom dafa ragal rek ma xar ko
ndekete woo li mu dégg nag dégg na ndeke Damdam noonu moomu Abu Sufyaan yónni woon fay ko dafa agsi daal di yooxu ca fa baatam jafe ne leen yéen waa Makka ñàkk ngeen seen alal ja daw leen lu waay amoon nga xam ne ñàkk na ko Muhammad dogale na Abu Sufyaan lu ngeen gaaw Muhammad dana leen jibi ca alal ja ah mu xam ne géntu Atika xew na Damdam daal di dugg ci Kaaba gi yokk fa baatam ca di wax la woon yéeg ci Abu Qubays wax la mu waxoon waa Makka ñëpp képp koo xam ne góor nga génn nga ak sa gànnaay ak loo amoon Umayya itam nu Xalaf rek moo génnul ndax dafa amoon waa ji ko ameeloon ak du mu ameeloon alal te koo fay mu ne koo fa ñëwal nga dem sama place nga dem ca dogale ji alal ja faye ma loolu kooka ñëw ba ñu demee ñoom ñëpp ndeke Abu Sufyaan moom itam yónni na ndaw ne ko nga dem rajul Muhammad seetal Muhammad ba xam luy mbiram ak fu mu toll te ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu génnee moom it dégg na ne waa Quraysh kat dégg nañu ak jógam ba ñoom itam dajale nañu mboolem nañu amoon ci gànnaay ak ci ay góor ñu ngi jëm si ci moom di ko dogale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di jubal yooru Makka mu jubalee yooru Makka aussi diggante bi mu àggee fu ñu wax Zafraan mu daal di wàcc tuuti noppul tuuti jógee Zafraan daal di romb Sanaaya romb bu ñuy wax Alxannaan bàyyi ko ci ndeyjooram dikk ba jub teen yooyu ñu tuddee Badar mu daal di wàcc bi mu wàccee mbooloo mi wàcc mu waa fasam ànd ak Abubakar dong waa ko ba fekk génn góor bu bokk ci arab yi toog mu nuyoo moom laaj ko mbirum waa Quraysh laaj ko mbirum Muhammad ba xam lu mu ci xam góor ga ne ko du ma leen waxal dara ci Muhammad wala ci Quraysh lu ngeen wax ma yéen ñaar ñii yéen ay ñaan ak fu ngeen jóge Yonent bi ne ko bala nga laa wax dara nga wax nu mu ne ah da ngeen koy jëndee mu ne ko waaw mu ne waaw kon nag li ma leen di wax moo di ne nee ñu ma daal Muhammad génn na bis sàngam dox na ñaari fan bu fekkee ne ki ma wax lim ma wax dëgg la tey jii war naa toll ci béréb sàngam muy bis ba Yonent bi génnee bii itam fa mu toll mu ne waa Quraysh itam ñaañin ma génn nañu jóge Makka ci bis sàngam ñu ngi dox jëm si fii bu fekkee ne ki ma wax day lim ma wax dëgg la tey jii ñu ngi toll ci béréb sàngam te fa mu wax itam fa la waa Quraysh toll Abu Sufyaan moom bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee ci diggante boobu yónni na ku ñuy wax bés ak Adi ibnu Amr ne leen ngeen dem topp tool ma xabaar yi xew lu xew ci waa Quraysh ak lu xew ci giir ba ci Abu Sufyaan Abu Sufyaan itam moom itam ba mu yónnee dikk na ba agsi ci teeni Badar mu fekk ku ñu wax Majdi ibnu Amr fekk ñaar ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon bi ñu dikkee ba agsi ñoom itam ci teen yi ñu yësal seen gëléem dégg nañu ñaari xale yu jigéen yi waxante kenn ku di fay moroom mi boot ki muy fay ne ko muñal bu ëllëgee njëg muy jóge Sham daañu agsi danaa ca liggéey fay la ba mu ko defee Majdi ibn Amr moom nga xam ne moo jógee bokk ci Quraysh te nekkal leen fa daal ne waaw dëgg la noonu la bu subaa daañu ñëw bàyyi ko rek dana la fay bas ak Adi dégg wax jooju daal di fab seen mbuus duy ko ci teen yi delluwaat seen gëléem dem si tuuti Abu Sufyaan daal di agsi bi mu ñëwee fekk Majdi ci ndox mi mu nuyoo moom ne ko waaw ndax gis nga dara lu la amal sikk mu ne ko am na daal ñaari gawar ñoo xam ne yësal nañu ci tund wii dikk nañu duy fi seen ndox ba dem Abu Sufyaan daal di wax ba fa ñësaloon mu daal di sax ci puuri gëléem yi daal di koy safar ñi gis xooxi tàndarma daal ne lii day yefaru waa Yasrib la mooy Madina Munawwara ñii Madina dañ jóge daal di ñëfar waa Madina jege nañu daal di ànd ak njëgg mi wëcc Badar ci càmmooñ daal di dogi tàkkal géej ga daal di wuti Makka daal di raw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni Ali ibn Abi Talib ak Sa'd ibn Abi Waqqas ak Zubayr ibn Awwam ñu dikk ñoom it bi ñu jegee teen yi jàpp ñaari gaay ñoo xam ne ci waa Quraysh lañu ñoo leen yónni woon ñuy duy si ndox ñu daal leen di jàpp indil leen Yonent bi fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ñu daal di tàmbali di leen laaj ne leen yéen waa ñan ngeen ñu ne ñun day waa Quraysh lañu ñu ne leen déedéet waxu leen dëgg tàmbali di leen dóor ba mu yàgg ñu ne ñun
njëgg ma ca lan bokk yow Abu Sufyaan ànd ñu daal leen di bàyyi yonent bi sëlmal ne leen yéen bañ leen waxee dëgg ngeen dóor leen bañu fen leen ngeen bàyyi ñii wax Quraysh lañu toog leen ñu toog mu daal leen di wax ne leen léegi waa Quraysh ñaata lañu ana fu ñu nekk ñu ne ko ñu ngi ci gannaaw dund wi mu ñaata lañu ah bari nañu lool ñaata gëléem la ñuy rey bis bu nekk ñu ne léeg-léeg juróom-ñeent léeg-léeg fukk mu ne kon diggante junni ak juróom-ñeenti téeméer lañu ñu ngi toll foofu leen waaw ñu ngi ci gannaaw tund wi ñu ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wëlbati ko ne leen nag makkaangoo lu ñu amoon ci gànnaay ak lu ñu amoon ci góor fas nañu yéene dajeeg yéen daal di xam ne nag waa Madina daal di wëlbati ku nekk xam ne ñii bi ñuy génn kat ñu ànd ak moom ñëpp bi ñuy génn ñu woon ngir waaju xeex te xëy na bu ñu xamoon ne xeex la xamul danañu ànd ak moom déet dañoo génnoon rek ngir dogale njëg mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne nit ñi yéen gaañu junjal leen ma Sidna Abubakar daal di ne ko yow yaa yonent yàlla bi woote nga nu dëggal la ànd nañoo ak yow waxtu woo xamee ne doon nga xuus géej gi sax daanu ko xuus ànd ak yow waxtu woo xamee ne daje nga ak sab noonu daanu ànd ak yow xeex jaayante nañoo ak yow ci sunu deret ak sunu alal ak sunu kàttan ba mu àggalee Sidna Umar jóg daal di wax loolu Miqdaad ibnu Xaalid daal di jóg wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat waxam jëm waxoon Saad ibnu Muaaz dal ne ko ñu mel ne kon yow yonent yàlla bi ñun waa Madina ngay wax mu ne ko waaw yéen laay wax yéen tax may wax mu ne ko ñun day wedd nañ leen nu gëm la bu nga dikkee ànd nañoo ak yow jaayante nañoo ak yow ba nu jaayante ak yow ci Aqaba booba dañ ne woon daanu la aar ni ñuy aare suñuy doom ak suñuy soxna léegi nag jóge nañ ca loola yokk nañ ci ne boo xuusoon géej gi nu xuus ko ànd ak yow bu fekkee ne xeex rek la ñu mën a xeex lañu te tabe nañu ci suñuy bakkan ak suñu alal noo ngi ànd ak yow foo mën a jëm duñ la wax mukk ni nga xam ne noonu la nit yi Moussa waxoon Moussa ànd ak sa borom ngeen dem xeex noonu ngeen di nekk fii dan naan la ànd ak sa borom ngeen xeexi nu ànd ak yéen di xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di bëgg ñu xam nag léegi ñu àndoon ak moom kat fas nañu yéene nangu nañoo xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen suñu borom kon dig na leen ne dana leen benn mu jox leen njëgg ma wala mu jox leen waa Quraysh ak li ñu amee waaye xam nañ ne njëgg ma raw na léegi xeex a def ñu daal di fagaru ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na kat ñu wacc gannaaw ñoo xam ne bu ñu xamoon ne daanu xeex kon du ñu def gannaaw parce que boobu ku ñu wax ko Abdou Malik ànd na ca ah ñu daal di defaru nag bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne jóg nag wuti Badar bu ñu dikkee ba jub teen yi daal di wàcc foofu ku ñu wax Xibaar ak ñu Munzir daal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax fii nga wàcc ndigal la yàlla digal nga xam ne sañuloo ko bàyyi wala sa xel rek ak xalaat la mu ne ko déedéet xel ak xalaat rek la mu ne ko fii nag jubul nanu wàcc ba agsi ci ndox mi ñu njëkk a jot mu ngaa daw gas teen yëpp xëppale ko gas kanam boo xam ne ndox mépp daf ciy daje ci suñu kanam nu am ndox suñuy noonu duñu am ndox mu ne ko wax nga dëgg mu def mu daal di def noonu bi nga xamee ne def nañu noonu fekk na bi ñu jubee Badar waa Quraysh itam jub Badar ñu war a daje te amu ci kenn ci ñoom fu xam fu moroomam toll suñu borom da fekk metti naaj wi ak tàngaay wi suuf si ñuy jaar di suuf su nooy dox di yéex suñu borom nëmmul waa Makka jiitu yonent bi ca Badar mu sotti taw boo xam ne dëgëral na suuf si ba nga xam ne seen i jéego dana woyof ndox ma seral leen ba seen doole di lu ak ñoom ak seen kattan ñu taaraat si itam taatan itam ba seen i muus fees bi ñu accès itam daal di gas noonu ndox mi féete see ñoom yéefari Makka yi ñoom toll ca al-udwatul quswa ba tey diggante Aqantal ak Badar ci fi ñuy wax yàlla bi ñu dalee foofu ñu daal di yëg ne ñoom itam kat Abu Sufyaan yónnee na ndaw nee na njëgg mi raw na ba dem na Makka am ci ñoom kon ñu ne léegi dañoo jógoon rek ngir aar suñuy alal léegi raw na nan wàññi ko Abu Jahl ma gënoon a bañ yonent bi ba tey toll ci mbañam nga rek ne déedéet duñu dellu dañuy dajeeg Muhammad rey leen ba ñu jeex tàkk wala ñu daw ñu toog ci ndox mi rey suñuy gëléem noos woykat yi woyal ñu arab yëpp dégg ko xam ne jàmbaar li ñu ragal lu kenn duñu dañ di ñu ragal ba faw loolu la ñuy def waaye duñu dem bu ko defee déedéet day yàq rek ba mu ko defee wala ngeen ba sa kanam ah ngir ba mu Zuhra ne ñun de dañoo génn rek ànd ak yéen ngir aar suñuy alal dimbali leen itam léegi daal gannaaw raw na ñun dañuy dellu amul ngir ba mu Zuhra kenn koo ci xam ne fekk na Badar ñu dellu ñoom Makka
ah bi nga xamee ne nag waa Makka jóge nañ ci xur yi ba yéeg tur mi nga xam ne moo dox seen diggante ak Badar Umayya itam ñu Xalaf moo war gëléem gu xonq jiitu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba nga ko séenee daal di ne bu fekkee ne gars yi ñii ñëw am na ci yiw bu nekk ci kenn ci ñoom ci borom gëléem gu xonq la borom gëléem gu xonq bii jiitu Umayya itam ñu Xalaf ne léegi nanu dellu suñu alal yàlla rëccal na ko bu nu xeex nan dellu jógunu woon ngir xeex daal di yónnee ne na ngeen yëg loolu lépp mu daal di dellu am na ñu sam daal ne déedéet dafa ragal dong gis na moom it rek fitam ni naaw ñun loolu wax duñ ci def lenn ñaa kon xeex ñu la kon nañu xeex bi nga xamee ne nag dikk nañ ba gaa ñi jàkkaarloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bu kenn yëkkati jaasi wala xeej wala fet lu dul ne wax naa leen ko gaa ñi avancé rek di jëm si ci ñoom am na ku ñuy wax Laswat ibn Abdul Asad ku ñaawoon jikko la te ku soxar ku dëgg xay la mu dal di giñ ne moom de mbalk mii waa Madina tabax dana ca naan wala dana ko màgg wala mu dee bala ca aksi dal di wax rek bu di bark ma am sa ibn Abdul Muttalib dal di koy dogalee caw ko jaay si dagg tàng ba mu daanu ci suuf di raam mu di mbalk ma bëgg lim gi ñoon am sa dellu ko jekkale na benn Mawlaa Sidna Omar ñu fett ko mooy ki njëkk a dee ci lislaam mu ko defee Umayya tam mu Xalaf Utbatu ibn Rabi'a daal di génn ànd ak Shaybatu ibn Rabi'a mbokkam ànd ak Walid ibn Utba doomam daal di ñëw ne yéen Muhammad dañoo bëgg nga génne ñett ñoo xam ne suñuy naawle nañu ñu xeex ak ñoom ba mu ko defee am ñu bokk ci Lamsaar génn ñu ne ñu waxuñu ñii suñuy mbokk yi nga xam ne dañoo gàddaaye Makka ànd ak yow dañu wax yonent bi daal di ne kon Hamza ibn Abdul Muttalib Ali ibn Abi Talib ak Shaybata ibn al-Harith nañu génn mu daje Utbatu ibn Rabi'a daal daje Hamza ibn Abdul Muttalib Hamza négalu ko daal di koy rey Shaybata ibn Rabi'a itam Ali ibn Abi Talib dogalee al-Walid ibn Utba daal di koy rey fi saasi Shaybata nag nga xam ne bàyyi la ci yonent bi dafa nekkoon ku mag ba amul kàttan mu daal dajeeg Shaybata ibn Rabi'a kenn ku ci nekk dóor sa morom jaas ñaari jaas yi weesaloo dalandoo Utba tànkam dagg Seydina Ali nag Seydina Hamza daal di ak Shaybata ibn Rabi'a daal di koy jekkali ba mu ko defee nag waa Makka daal di gëdd sahaaba yi nag yonent bi ne leen bu ñu leen gëddee rek fett leen waaye bu seen xeex ñu fett leen ñu daal di dellu gannaaw yonent bi daal di tibb ci suuf ba loxoom fees mu sànni leen ko ne shaahatil wujuh seen bit yi daal di naaw mu ne nag gaa ñi song leen daal di dal ñoom ñetti téeméer lañu daal di song junni daal di dajeeg ñoom booba suñu borom daal di yónni malaayika yi ñetti junni ci malaayika yi wallu nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari yoon ñu ne ñett waaye amu ci yoon mu ñu xeex dañoo dikk rek ñu bari lim bi lu dul Badar nag bi nga xamee ne ak si nañu dimbale ni jullit ñi ba jullit ñi gañe yéefar yi nekk li bi nga xam ne moom la ñu nekk li wallu malaayika yi itam am na ay seede am na ñaari gaay ne seen meeteel yi weex la lap fi dafa féete gannaaw ki leen jiite moom meeteel bu jaune la ay muy Seydina Jibril lap fi féete gannaaw ñu nañu gis lu mel ne aw niir ñu dégg ko naan hayzum aqdim mu ne sama mbokk mi ma dendaloon moom càngum xolam dal di xotti ko ci saa si mu dee man dem naa ba bëgg a dee waaye yàlla dogal sama àpp mat mu ne li nu gis mënuñu ko nettali bi nga xamee ne niir wa wàcc na jege suuf borom fas yooyu jóge ca nee na ku ñu romb rek bala ñuy gis melxati jaas yi ndax dafa lëndëm ba mel ne guddi seen poussière bi nga xam ne seen jaas yi ak xeej yi mel ne ay biddiw ñoo dal di faagaagal ñooñu waa Makka bi ñu delloo di nettali nenu nun day amuñu lenn lu mu def lu dul dajeeg ñetti téeméer ñooñu ñu rey ñii jàpp ñii joñ ñu defuñu lenn waaye nag yegguñu suñu bopp ndax gis nañ loo xam ne kenn xamul lu mu doon xamuñu nit lañu xamuñu ay jinne lañu booleeg njàmbaaru waa Madina ñi nga xam ne kenn ku ci nekk bëgguloon lu dul dee nga xam ne kenn ku ci nekk sax bu leen dara walluwul woon kenn ku ci nekk bu reyee kenn ci ñun dund dootu neex ci ñun waa Makka bu ko defee bu ñuy wax Xabbaab ibnu Larat te daf daan yett ay fett di ko jaay ci festaru Kaaba gi mu daal ne ñooñu malaayika yee ba mu ko defee Abu Lahab daal di mer loolu naqari ko ba mu daal di koy talaata daaneel ko toog ci dënnam Safiyatu ibn Abdul Muttalib moo fab ak xer dóor ko xaañ ko bi nga xamee nag kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex bi metti na ba nga xam ne gaañe nañu noonu yàlla bi nga xam ne mooy bi gën a rëy di Abu Jahlin fekk na gént gu mel ne da Aatika géntoon
ku ñu wax Juhayl ibnu Salt ibnu Maxarata ibnu Mutalib moom it gént na gént koo xam ne bi nga xamee ne suba la ñuy xeex nee na man day gaañ gis naa loo xam ne mu ñu ne lu mu doon loolu lan la mu ne man de dama gis waa joo xam ne dafa war ci fasam war ma gëleem dikk ba agsi ci biir tànt yi daal di jam gëleem ga deret ji fekk amul benn tànt ci tànt yi lu am na toqi deret yu ca dugg mu daal ne Omar ibn Hisham xëyal dee maanaam mooy Abu Jahlin daal di ne yow Nadr ibn Shaybat ibn Rabi'a xëyal dee Utba ibn Rabi'a xëyal dee Walid ibn Utba xëyal dee mais Umayya ibn Khalaf xëyal dee ba lim ñu bari ci gaañ yi ñëwoon Badar bi ko Abu Jahlin liggéey daal di naan beneen yonente googati gi bokk ci biir Abu Mutalib waaye boo liggéey da ngeen xam kuy dee ba ëllëg daal ne suñu borom képp ki nga xam ne kii ci ñun ñaar muy ñee wala muy nun moo gën a dogu bokk ci nun di gën a indi lu kenn xamul yàlla nañ ko rey ëllëg ndekete boppam lay ñaanal tax yëgu ko ci ëllëg saa bi ñu gañee xeex boobu daal di doxe noonu ñu gañee fekk na Umar ibn Hisham moom nga xam ne mooy Abu Jahlin bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónnee Abdullah ibn Mas'ud nit ku gàtt la woon ku tuuti taxul woon a am doole ci xeex bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wëral nga jekk li ñu dem da nga seetal ma Umar ibn Hisham maanaam Abu Jahlin ndax rey nañ ko wala déet te gën a Abu Jahlin Muaz ibn Amr mi ko rey fekk na ko mu nekk ci biir garab yoo xam ne yi naqari naa àgg mu fel garab yi ba àgg ci moom fekk ko mu taxaw moo Ikramata ibn Abi Jahlin doomam bi mu agsee jaay ji mu dóor Abu Jahlin nee na yeel bi dafa naaw mel ne xooxu new boobu nga xam ne dañ ciy dóor taparka mu felas ko ni muy naawee bu ne waaye ba mu ko defee Ikrama mi nga xam ne mooy doomu Abu Jahlin dóor ma jaay ci diggante sama baat bi ak sama mbagg mi ba sama loxo bi dagg ba nga xam ne wenn suux wu sew mooy la nga toog ci may diri loxo bi ba xeex bi jeex ma dëgg ci loxo bi ak sama tànk xëcc ko mu tàggali ko ma dem wacc fa Abu Jahlin mu daanu ci suuf di wequ ma ngi ko defee mu Awwad ibnu Afra aksi jekkli ko bi nga xam ne nag xeex bi dem na ba nga xam ne léegi gañe nañ leen ba dañuy jàpp nag ñi nga xam ne ñoom la ñu gañe Umayya ibnu Xalaf nekkoon na xaritu Seydina Abdurrahman ibnu Awf bi nga xam Seydina Abdurrahman ibnu Awf bi muy rékki mbubbi koŋ yi ak gànnaay yi waa Makka ak nga xam ne kenn ku ci nekk loo ci mën a fab rek da nga koy fab bebaru ba loxoom fees mu dajeeg Umayya ibnu Xalaf Umayya ibnu Xalaf nag xaritam la woon waaye ba tey ci yéefari Makka la bokk Umayya ibnu Xalaf ne ko yow fekk Umayya ibnu Seydina Abu Abdurrahman tuddul woon noonu bi mu tuubagul ñu ngi tuddoon Abdu Amrin bi mu tuubee nag te yonent bi soppi turam ne ko Abdurrahman ibnu Awf Umayya ibnu Xalaf bu ko woowee turam ñu woon yaa Abdu Amrin bu ko wuyu mu ne ko nag yow léegi gannaaw sama xarit nga dama lay woo te ni ma la xamee bu ma la ko woowee doo ma wuyu te yow tur wi nga tudd Abdurrahman man xamul luy Rahman du ma la woowee lu ma xamul nan wut tur woo xam ne dañ koy diggaale suñu diggante ma di la ko woowee kon yow Abdul Ilahi laa lay wax Abdul Ilahi jooju la ko tàmm di ko daan ko woowee nag ba boobu mu ne ko yow Abdul Ilahi ndax bëgguloo soow mu bare jàpp ma def ma jaam bu ko defee ma jox gëléem yu bari laa lay jox moo gën mbubbi comme yi nga amee mbubbi weñ yi jaas yi dina Abdurrahman ibn Awf daal di wàcc la mu amee woon daal di sëyee Umayya ibn Xalaf mu ànd ak doom noonu Seydina Bilal daal di jóge fee fekk Umayya ibn Xalaf moom moo daan ñu Seydina Bilal bi ko Seydina Bilal séenee daal ne ha Umayya ibn Xalaf boo rawee yàlla naa dee Umayya ibn Xalaf daal ne Seydina Abdurrahman ibn Awf dégg nga di doom ji mu ji wax mu ne ko waaw dama ne soo rawee yàlla naa dee laa wax soo rawee yàlla naa faatu mu daal ne ko Seydina Abdurrahman ibn Awf ne Bilal wax dëgg yàlla bu ma xaj man wacc naa bu ko ni nga amee woon ndax kii mu ne ko dama ne bu rawee yàlla naa faatu laa wax daal di yokk fu baatam gën a joti ne leen noonu yàlla bu mag baa ngi nii yéen soppe yàlla yi ñëw leen ñu agsi wër ko de ndombo benn waaye moo njëkk a dóor doomu Umayya ibn Xalaf boobu bu mu daanoo Umayya ibn Xalaf daal di yuux boo xam ne kenn mësula dégg bu mel noonu jees yi daal di koy subbante ba mu daggatoo moo tax Seydina Abdurrahman ibn Awf ne yàlla na suñu borom yërëm Seydina Bilal yàlla na ko yërmande yàlla dal xaj na ma sama bi comme yaa jaasiya xaj na ma itam sama jaam boobu ma naroon a jàpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Mas'ud bi mu agsee fekk Abu Jahlin di xar-xarle mu fab tànkam teg ko ci dënn bi ne ko yow noonu yàlla bi xam nga nañu yàlla toroxal na la mu ne ko lu mu ma toroxale kenn laa ko bokk si ñu ngeen rey doom waaye yow teg nga sa tànk bi yow sàmmkatu xar yi teg nga sa tànk bi ci bërëb bu tedd mu ne ko bërëb bu tedd yow noonu yàlla bi yàlla toroxal la bu mu fab sama tànk bi teg ko ci kaw da ngay dee dem safara kon nag wax deseetu la mu ne ko am nag ngir li ngay jaamu dama la bëgg a laaj tuuti ku gañe xale bi ñoo gañe nañ leen jàpp nañ sangi Makka yëpp ñi ci def rey nañ leen mu daal ne kon xanaa looloo am mu daal di koy jekkali dagg bopp ba ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko
bopp Abu Jahl ni ngi nii mu ne ko allahi la ilaha illa huwa ak yàlla mi nga xam ne ku dul moom kenn du ku dul moom mu ne ko giñ naa ci yàlla mi nga xam ne kenn du ku dul moom bopp noonu yàlla baa ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajale nag léegi ñi nga xam ne ñoom la ñu reyoon saxaaba yi denc leen gaa yi ñu reyoon ci waa Makka yi ñu daal leen di sërxal ci genn kàmb buñ toogee ko guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk tiim leen di leen woo par kenn kenn yaa Utbatu ibn Rabi'a yow Shaybatu ibn Rabi'a yow Walid yow Abu Jahl ibn Hisham ndax la leen yàlla dëloon gis ngeen ko ñun de lañu yàlla digaloon gis nañ ko nun saaba yi ne ko mu ndax ñii nga xam ne ay nit lañu yu commencé xeeñ ngay wax ak ñoom mu ne leen gënu leen a dégg li may wax waaye dañu mun la tontu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen suulee kenn ci biir Umayya mu Xalaf boo sànni nañ ko ca kàmb ndax moom ba ñu dikkee fekk nañu buñ ko laalee yaram bi teqli ko ndax nëb na ñu daal di koy sotti ci suuf ak dëkk loo xam ne muur na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di